abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati na l'armée ba day saa si tembe ma nga dugg nag ci biir yeewi askan wi di leen ko ronkos wel tribune yéene kaay naan man waa coalition yeewi askan wi ni ki démb dañoo defub communiqué daal di xam le nag seen doxub ñaxtu bi nga xam ne waroon nañ ko amal ñetti fan ci weer wii altine daal di nañ ciy deltu ginnaaw ñoom waa yeewi ci boppam naan ma nga am gannaaw ba nga xam ne daal di nañuy nag jokkoo waxtaan ak i kilifa di grade yoo xam ne ñi ngi nekk ci l'armée bi l'armée tontu leen ne leen déet defub communiqué l'armée ne waa yeewi askan wi déet ñun l'armée nationale am na leneen loo xam ni tal nañu ko ñun république bi lañ fi nekkal mu daal di sampu daal di taxaw waxi kasaw ak i waxi politique génnee leen ci l'armée bi ñun nekkuñu fi ngir ay débat yu suufe yeeg wax yeeg non génne leen ci armée bi libération yéeni kaay naan man yeewi askan wi ma nga annulé manifestation yi jiiñ ko armée bi naan keccet ñu ca génne leen ñu ca moom l'armée bi ci boppam rax ci dooli rax ci société civile naan génnee leen l'armée ci yenn ciy coow l'observateur naan l'armée bi kay ci boppam dafa daal di défilé nag ci kaw yeewi askan wi communiqué yeewi askan wi nag moo ko daal di merloo Birahim Seck forum civil naan ñoo yey vox populi naan l'armée bi kay nee na la ko ñor saa si tembe moom mooy daal di fexe nag ba réewum Sénégal daal di na ci dal ak jàmm laas yéene kaay naan man l'armée bi day ma ngay daal di weddi tuuma yi nga xam ne waaye yeewi askan wi tuumaal nañ ko rax ci dooli nag di xub source a naan man dir pa nga xam ne moo yor kaddu gi daal dinay xamal politicien ne leen génnee leen l'armée bi ci lii coow yii di am ci wàllu politique nañ ci génnee l'armée ba mu set wecc yéene kaay bi ne ma gannaaw l'armée bi moom maître Sidiki Kaba nga xam ni mooy seen ministre daal dinay àddu maître Sidiki Kaba ne opposition bi ci boppam seen xel a jeex armée Sénégal ab armée républicaine la armée boo xam ni bu professionnel la koo xam ni nag askan wee ko tax a jug du nit yi Sidiki naan armée lañ am boo xam ni dafa dem ak cëggal gu yam am indépendance mësta bokk ci lenn loo xam ni niroo naa coup d'état kon nag buñ koy junj ci seen xel yi bëgg a jaxaseeg salfaañeeg rukk réewum Sénégal lañ ci jublu te loolee moom maître Sidiki Kaba naan deesu ko nangu ci réewum Sénégal Walf Quotidien naan waaye ñi ngi nangu ci réew mi ministre de la justice Ismaïla Madior Fall naan candidature bu président Macky Sall bi xel nangu na ko mën naa ne l'observateur naan déet moom Ismaïla Madior Fall kay dafa ni ci wàllu yoon buñ ko ca jaaralee dama ne moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé mën naa amaat beneenu candidature vox populi naan leen may leen ma ñëw rek ndax nag coowal Ousmane Sonko leeg Mame Mbaye Niang li jeexagul direct news ne xam nga ni l'armée baa ngay tontu yeewi askan wi gannaaw ba nga xam ne nag yeewi askan wi seenu manifester dañu koo dàq ba jëmmi jamono laaj nag daal dinay samp ndax Ousmane Sonko saa buñ ko woowee mu woo nit yi ci mbedd bi ndax nag mbedd moomee muy génnaloo nit ñi fayut prix ndax nag gis nañ ni nag atte bi ci faveur am la Walf Fadjri mel ni ku naan man dee ndax maître Juan Branco ci boppam nee na verdict bii nga xam ne jox nañ ko diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang loxol France génnu ci ndax nag am na délégation boo xam ni daal dinañ koy tëñee daal di ko yónni ci président Macky Sall daar lu mu doon waxtaanee ak Sall ngaari lam tooro Bourguédé lu dul nag wàññi loxo Dakar Times mel ni ku naan man dee diggante président Macky Sall ak Emmanuel Macron mbaa neex na ndax nag coow li la ko indi moom moo di Marine Le Pen mi nga xam ne daal dinañ koy dalal fii ci palais Ndakaaru bi moom Macron ci boppam daal dinay delloo président Macky Sall ku meram xam nga la xale ya naan ku ma wax lu ma teree añ ma def la teree reer ci loolee la président Macron nekk ak président Macky Sall gannaaw ba président Macky Sall dalalee Marine Le Pen moom président Macron ci boppam dafa yónni keneen koo xam ni ci jege ñaalem la ngir mu ñëw daal di waxtaan ak Ousmane Sonko doore fayu wala it kaata fayu en tout cas France moom fayu nan ba mu saf sàpp ci président Macky Sall 24 heures yéene kaay naan maan Élysée ci boppam saa si tembe mbiri Ousmane Sonko nag moo leen tàmbalee saf 24 heures yéene kaay naan maan en tout cas numéro 2 bu Élysée bi nga xam ne wàlluk Afrique moo ko ñor profité na ci nganam fii ci Sénégal ngir dem dajeeg Ousmane Sonko Dakar Times naan intéressé la wala fayunte ndax nag dalal gi ñu dalal fii Marine Le Pen neexul Emmanuel Macron ki jege ñaaleem te loolee leen bëgg fayantoo fi mu nag président Macky Sall réew mi ko dijee naan maan en tout cas diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang deg jeexagul ndax nag Mame Mbaye Niang yéeneem fi mu ne moom moo di nag daal di teg loxo ci kërug Ousmane Sonko source aane moom Mame Mbaye Niang kay la mu bëgg moom moo di jeexal tàkk Ousmane Sonko vox populi ne Mame Mbaye Niang nee na la ñu war a jeexal kay mooy Ousmane Sonko moo xam ne day jël ay wax yu dul dëgg di ko teg ci ñenn ñi xam nga dañ naan président Macky Sall day jël opposition di leen nal waaye moom Ousmane Sonko day jël ay gor di leen waxal wax yu ñaaw di leen sosal di leen diffamer te loolee nag loo ci manti déggit moo ko yéegal fi mu nekk tey l'info yéene kaay naan man Mame Mbaye du may dara Ousmane Sonko de ndax nee na nag daal dinay wax ab
huissier mu daal di teg loxo ci kërub Ousmane Sonko waaye tam fas na yéene sàkku ci cour d'appel ñu laaj Ousmane Sonko ñaari téeméer ak juróom-ñeent fukki milliards Mame Mbaye naan ci sosal ay adversaire am la dëkk waaye loolee moo ko nar a rëppeel moom Ousmane Sonko coow li du jeex ndax Sonko tànk andiwul ay preuve ci lii mu ma sosal wax ji moom duma ko jeexal ger rek tey jii ci li tribunal njëkk àttee xamle na ni Ousmane Sonko li mu wax ci man du dëgg ndax nag bu doon dëgg mu ànd ci preuve du dëgg moo tax Mame Mbaye naan tànk waxul li am maak moom coow li du jeex l'observateur naan juge Keita mi nga xam ne moo joxe verdict bi ci àtte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang day ña ngi koy jiiñ jegeek Ousmane Sonko laataa lii moom juge Keita procès ci boppam moo ko dindi ci imam ga nga xam ni doonoon na ko laas naan man en tout cas ci coow lii daal Mame Mbaye Niang daal dinay xam le ni saa bu jotee xaalis bi taaliba yi la koy séddale le quotidien ne réew mi day ngi mel ni naxee mbaay poisson d'avril Mame Mbaye Niang naan damay nangu këru Ousmane Sonko au grade yu l'armée bi di yeewi seen bopp ci yeewi askan wi ñen ñi ji ñi commando ñu leen di yóbbu kaso libération yéene kaay ne ma mandat de dépôt yi day ngi mel ni tulleeg màlle yerga si juge bu deuxième cabinet yóbbu na ko kaso doyen des juges jël Kaba Jakiteeg ñamu àndaloon yóbbu kaso docteur Seydou Diallo ak Aminata Alabi ñoom dong la ñu bàyyi ñu ñibbi te ñu ngi leen di topp lu toll ci ñaar fukk ñeneen ci militant Pastef ñi ngi am retour de parquet réew mi jaxasoo fi mu ne tribune yéene kaay naan maan booba Idrissa Seck day ma ngay woo secrétariat national am ngir ñu daal di toog pencoo waxtaanee situation réew mi source a naan déet xam nga Idrissa Seck nag daf ñuy jaay ñor waaye gannaaw ñeenti fan ci weeru avril xaar leen li ma leen di wax moom Seck sa ngirnaar day fas na yéen a déclaré candidature am gannaaw ñeenti fan ci weeru avril Idrissa Seck dina toog ci kanamu askan wi xamal leen ni nag moom idi candidat la libération yéen kaay naan maan kaay ma xibaar la ci lu yaatu nga tëj ak sullig néew yi nga xam ne ma nga amoon ci diwaanu Kolda waa ji nga xam ne jàpp nañ ko yéen kaay bi naan maan guddig àllarba jàpp alxamis boori 3h30 du matin la ñu ko jàpp mu doon wëndeelu nag ci sëg ya gannaaw ba ñu ko yóbboo garda wi dañu ko l'enquête daal di koy libéré ndekete takk der yaa ngi topp ca gannaawam ndànk-ndànk waa ji daal dafa jubali ci bâtiment boo xam ne fa la nëbboon ab saaku boo xam ne ba ñu ko ubbee maar day taali ay yax ay bopp lépp lu bàyyeekoo ci sëg ma nga ci biir saaku ba ñaar fukket ak ñaar la waa ji am ba ñu ko laajee mu ne dëgg la moo doon sulli néew yi ñu ne ko xanaa da nga xam ña nga doon sulli mu ne déedéet dama doon làmbaatu bu ma jot sulli yax yi nag su ma ko dajalee fii ba noppi dama koy yóbbu ci dëkkaan bu nekk Kolda jaay ko benn paa boo xam ni diggante juróom benn fukki junni ak téeméeri junni laa ko doon jaayee te nag laataa lii am na ñeneen ñoo xam ne jàppoon nañ leen ci mbir mii te takk der yi ba nu enquêté ba enquête xam na ni ñoom ñëpp ñoo bokkub lien maanaam ab mafia buy sullib néew la ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. ah mais maire ville bu Thiès nag. waaw Babacar Diop non Fandène fait partie du département de Thiès et non de la ville de Thiès. donc yéen. waaw. Mon maire c'est Augustin Tine. Voilà. am de Guelwaar. Moi je suis de Fandène. mënoon na wax ay réclame. Babacar Diop sama xarit la bàyyi ko. mais sama maire mooy Augustin Tine. je le rappelle. ku ma neex la nag et fier qu'il soit mon maire. discours senghorien yooyu la yor ndeysaan xam naa nag deretu socialiste yi. ndeysaan ñoom ba ma ko daan jël université nag ndeysaan bu ma. c'est ça. université boobu bu ma ko daan fekk université di ko jël réaction yi bu waxee nag da ngay kontaan parce que discours bi mu am. wallaahi ñoo xam ne bu ñu waxee da nga leen di déglu. genre Ngoné Ndoye loolu la bu ñu waxee da nga leen di dégg. xam nga discours captivant yooyu la ñu amee mais nag nee na discours am boobu fond product bi maam day ñaa waxal ci ali kalaj bi. mais waxoo après mu vocal la ko en anglais. waaw léegi waaw monsieur le maire la ko vocal en anglais. ba ma wax nag ayam de xaw ma la. ayam de Guelwaar. ay ja joxaat ma beneen maam Sidi en tout cas Babacar Diop nee na nag fond bu product bi 29 milliards yi. faw mu leer c'est bien beau mu ne am naa ndam ci kaw Ousmane Sonko raxas nañ ma ba ma set mais nag suñuy 29 milliards na leer Babacar Diop loolu la wax nee na faw ñaan di ci ay leeral Idrissa Seck convoqué ay li suuf mënoon naa ko gis de. Idrissa Seck convoque alors je vous le lis tout. Idrissa Seck convoque le secrétariat national. Le secrétariat national c'est en vue de ça. mais Idi mii kaful de. non Idi ne candidat la moom. kon yéen da ngeen am candidat ni yéen waa Thiès. dégg nañ ko Canada. c'est cousu de mu ne mandat ñaar la du ñett. donc moom. non génn Idi moom dootul événement ñëpp xam nañ ne Idi day koy tuur. oui xam nga dañ naan soit boole naan wala boole tuur. donc diggante Ndaamal Kajoor. ak ki nga xam ne mooy Sàllangaar yi daanaka tas na. man moom ba fii dama comprendre xëy na bëggul jiitu Macky Sall. ci wax ji mais il est dans une posture d'être candidat. man loolu laa analysé man. est-ce que ce n'était pas ce qui était convenu avec le président Macky Sall pour. je ne pense mu rallier ko ay jamono. mën na nekk deal quoi. je ne pense pas mënoon na nekk jilu mburoog soo ko bi. jilu mburoog soo quoi. politiciens yi moom bu leen miimal dara. politiciens yi bu leen miimal dara en tout cas
convoqué na secrétariat national bi du ñàkk nag bu sa paree donte keroog daf ñoo def faux bon nee na woon day def point de presse déclaration mu jéew ko def président Macky Sall mooy mu jéewul def bosam donc nag ñoo ngi xaar. lenn de dinaa la ko wax. Idi dina nekk candidat te dina bokk ci élection. moom élection bu ñëw mu bokk te waxoon na dem na retraite. baax na yàlla bëri na sutura dina nekk candidat dina bokk élection. ba boobu signé nañ ko. loolu moom bind nañ ko téye xaar teg ne. sous réserve. On a le commentaire de Oupsa qui est là. waaw donc deuxième saison. waaw deuxième saison Oupsa Thié sa gars yi ñu ngi non il faut day ñëw parce que li koy laaj bëri na waaw il faut bëri yoo xam ne war nañ ko passer au peigne fin. wax ko askan wi li ca xew ak la ca am lépp. faram fàcceel leen ko. joxaat ma beneen Mame Sidi Batarel andi beneen. andil beneen enquête la andi moom Mame Sidi Mame Mbaye Niang ne lâche pas l'affaire parce que démb da doon amal point de presse Mame Mbaye Niang lu mu ci manti doon dikkaat na ci li nga xam ne moom mooy verdict bi ay avocat am ñoom maître El Hadji ñoom ñëpp ku si nekk wax na lecture bi nga xam ne def nañu ko nee na raxas nañu ko ba mu set maanaam dañu ko blanchir ci coow li nga xam ne dañu ko tegoon ci ab deram maanaam dañu ko diffamé woon bu loolu weesoo nee na koppar bi soxlaaw si dara pour ñii di wax ne koppar la bëgg nee na soxlaaw ci dara am na ñu nga xam ne ñoom la koy jox ba bokk na ci victime daara yi mais également victime manifestation yi mujj ñëpp ñu loru ci manifestation yi am ne ndax Ousmane Sonko waaw mais te sax moom nee na donte justice ragg na deram mais day may Ousmane Sonko deuxième mi-temps kon beneen bàggaam na yëf yi jeexagul parce que dina def appel kon moom mi day def appel très bien ñu yokk koppar yi moo tax gars yi tontu na gars yi nee na leen man du ba ne nañu nangu këru Ousmane Sonko moo tax pour man na xaar ba cour d'appel joxe verdigam verdict ba pare laata ñuy wax ay kii voilà lu mu ci manti doon mu ngoog enquête yéen kaay foofu la génnee nga jox ma réew mi quotidien nee na Mame Mbaye Niang va faire saisir la maison de Sonko mooy fi nga daanelee Simon Faye parce que moom fu mu nekk nii nee na 200 millions yi daf koo xeeb parce que koppar la bu nga xam ne daf koo war a joxe def lu baax dafa xew ci réew mi teraanga dina bët nee na faw mu jox ñi nga xam ne borom daara yi la mais également ñi nga xam ne ñoo loru mais nee na nag kërum Ousmane Sonko gii daanaka bu fekkee dafa laaj lu bari koppar bu bari dañuy xayma kër gi teg na ko bët te këru Ousmane Sonko wute naa suñu kër gi nekk fee nga xam ne boo koy xayma est-ce que dina mat 20 millions. teg na ko en tout cas donc fu mu nekk Mame Mbaye nag teg nga bët Ousmane Sonko. teg na ko bët. nee nga ko jàkk piisoo ko benn yoon. loolu la nag nañ waxante dëgg en tout cas Mame Mbaye Niang ci boppam nee na dafa mel dafa teg bët kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko njiital Pastef Yewwi Askan Wi capitule lu mu ci manti doon te manifestation bi nga xam ne bëggoon nañu ko def le 3 dañu ko maanaam bàyyeen di loolu la ñu wax joxaat ma beneen justice et c'est ça être patriote parce que faut rappeler que Yewwi Askan Wi coalition la bu regroupé Pastef ak ñeneen te ñoom ñëpp nee nañu Sénégal moo leen ñor 3 avril 4 avril yaakaar naa ni Sénégal rek a war a ñor képp kuy bëgg toog si boppu Sénégal ëllëg donc c'est bien réfléchi la ca laxasu mooy problème ndax ñoom nee nañu dañoo jël seen décision ginnaaw bi ñu waxtaanee ak ay gradés yu force de défense et de sécurité tax ba armée bi réagir tax ba ministre des forces armées réagir tax ba forum civil réagir tax ba forum du justiciable également réagir ne nañu bàyyi armée bi ci biti buñ ko dugal ci wàllu politique doy na waar loolooy cet bi nag boo leen def lu baax def leen lu baax rek nañ ko leen taxal aca andiwaatal beneen Mame Sidi beneen quotidien il y a des frustrés partout aca les échos dafa ñëw ci l'armée démon Yewwi Askan Wi ndax gis ngeen ko nag daf leen weddi l'armée bi yemul ci weddi sax da leen dëj seen ab ànd nee na leen def leen seen politique yéen te ngeen bàyyi te ngeen raxas bi te ngeen kaccat ñu ci kaccat leen ñu ci ñun xamuñu coloration mooy raxas simple leen ñu ci waaw ba ñu set donc ñoom nee nañu amuñu coloration nay leer ñun citoyen bee ñu intéressé maa du politicien bi du société civile wala ku mu ci manti doon citoyen sénégalais moo ñu intéressé donc yéen li ngeen di def seen politique gérer leen seen politique raxas leen ñu si ba ñu set en tout cas loolee la ñu génn ci ab bataaxal dëj si ànd ñi nga xam ne moom mooy waa Yewwi Askan Wi Vox Populi dafa ñëw le coup de gueule de la grande muette parce que bu ñu waxee la grande muette mooy l'armée bi kenn du leen dégg ñu wax ñoom seen lépp cuisine interne la lépp ci seen biir la waa ki nga xam ne kenn du ko dégg mu wax tey nga ne nag yow ñoom nga jokkool xam nga yaa ngi leen di jaxase ci seen biir ci seen biir donc fu mu nekk ni ñoom ñu wax ko ñu bañ koo wax ñu ngi koy lijjanti seen biir kan moo wax si ñoom ani kan moo fuité ani kan la ñu jokkool même bu fekkee am na sax mais kooku da ko doon def pour de bonne foi maanaam Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar donc li ngeen bëgg def waru leen ko def teg leen ko suuf peut-être ñoom ñoo ko séq bu fekkee am na bu fekkee am na mais bu fekkee tamit amul lan lañ ci jublu
lan lañ ci jublu est-ce que ñun dañu war a continuer manipulation boobu rek ñu koy nangu ñu nit lu mu ci manti doon. et à toute manipulation une limite quelque part. am na loo xamante ni c'est sacrifier le Sénégal en soi. politiciens yi est-ce que xam nañu on ne peut pas vouloir être président de cette nation et sacrifier la nation d'avant. en tout cas yéen kaay bi dëkk na ci. wax na ko joxaat ma beneen Mame Sidi le coup de gueule de l'armée foofu la génne Vox Populi joxaat ma beneen l'observateur l'armée défile sur Yewwi défilé baa ngoog ñoom teel nañu door seen défilé dox nañu ci kaw waa Yewwi Askan Wi ndax nag ñoom li ñu wax dafa rëy nee nañu benn haut gradé wala ay haut gradé la ñu waxal ci l'armée bi moo tax ñu tegaat seen ñaxtu bi ci suuf est-ce que ñoom waroon nañu xaar ñu wax ak ñoom ñuy doog a bañ a amal seen 3 avril ndax nag 3 avril veille suñu fête indépendance la te veille suñu fête indépendance am na lu ñu daan def lu l'armée bi di def. retraite au flambeau. Voilà tur bi laa fàtte retraite au flambeau. je ne pense pas que dina am à Dakar. pour des raisons de sécurité. pour des raisons de sécurité les jeunes militaires ñoom ñooy wër ak seeni flambeaux des torches. yooyu ak et cetera di woy di fecc. et souvent ñun biñ nekkee xale dañu daan sawar di leen dem seetaan daan naa dem di ko assister sax boo leen gisee sax mooy dugal sa xel ne pourquoi man su ma màggee du ma mel ni ñoom du ma doon militaire affaire bu neex la waaw mais bon dans les régions je pense ça pourra se faire mais ren je ne pense pas que dina am à Dakar lu mu ci manti doon en tout cas ñoom l'armée bi dox nañu ci kaw Yewwi Askan Wi dañ leen seen ànd Kaba Ñanco ak Sagna ak ñaar fukk ñeneen ñu nga xam ne dañu bokk ci lii ñu wax ne mooy commando yi mujj nañ leen yóbbu kaso ñaar fukk lañu ñoom ak ñeneen ñaar fukk ña nga ca kaso ba. en attendant yoon di lijjanti seen. en attendant yoon di lijjanti seen dossier jox ma beneen ma xool jox ma beneen Asma nee na daa yàkkamti jox ma beneen. dañ koy yónni yàkkamti ko. poisson d'avril loolu tamit xam nga ne tey jii ñu yeew rek. ñëw dama ne ñun lii sa poisson d'avril la. ngeen ndax askan wi ñu leen di xaar ci plateau bee ñëw ngeen ñëw fii grande gueule. poisson suñu poisson d'avril la ngi nii. looloo taxit. poisson d'avril bi ñëw na. non plateau bi moo namoon Simon nag. waaw dafa namoon Simon nag. nekkate matériel de am na maqaama ka ci boromam. est-ce que du matériel bi sax moom moo xon bi ci kaw. kon ma xam ne matériel bi am na doole. dalaa nag ma xëccaale leen. ma xam ne am na doole. en tout cas mu ngoog dañ koy faral daan def di naxante suñu biir. dañ ko doon def nag pour naxante si jàmm ak salaam dafay neexal. mi ngi mel ni Ndiaye Diop di kaf. donc loolu la woon loolay. mais on se marie. waaw il faut annoncer xam nga loolu fu mu jógee teg ci suuf bu ko wax ci loolu fi mu jógee je crois savoir que c'était une pratique à l'ère médiévale nit ñi dañ doon comme ni ñuy kafee ñuy sunu biir dafa daan am jamono bu ñu xamee ne beneen at a ngi ñëw ñuy kaf sunu biir te kaf googu dañuy jël lu mel ni jën ñu tracé ko ci carton wala defare ko plastique c'est vrai ñëw di ko wekki nit ki ci ginnaaw ñu koy moqué di ko ree wala sax nga yónnee ko sa mbokk et cetera finalement ça s'est étendu à l'Europe notamment en France ak beneen ba tey ji nekk na une tradition à travers le monde mooy kaf gi ñuy kaf entre kal rek mën naa ko tuddee noonu voilà waaw lu am solo loolu dafay rataxal sunu mariage na tekk ci suuf dégg nëbb ko parce que Simon mi war a yóbbu wargal bi fu nekk Simon mi war a yóbbu wargal bi maa ngi négocier parce que li ma ko jox daf ko xeeb nee na mënul andi loolu wargal non nekk garaawul man lu waaye indi rek jël naa déedéet bàyyi rek te moom asma nee na dafay sëy te yàlla tax ñu gën a sarse camion bi bàyyi ñu gën a sarse camion bi parce que daf koo mérité nag dama ko mérité waaw daf koo mérité nag mais garaawul lu ma fekk si rek déedéet ñun li la yéene xeeb nañ ko bàyyi noonu rek xale yi bëgg dugg bëri bàyyi ma dugg rek aja joxaat ma beneen ñu jeexalee foofu dem ci journal bi tànnal bu la neex tey Mame Sidi yaay def revue de presse les incroyables aveux de MBK c'est que nag Mame Sidi bi ma jox nii pour ma lire ko dana xaw a sori mais kii moom mooy Kolda bi Kolda bi mujjee jàpp Kolda mais li tam yéeme de profané cimetière yi yéeme na de gis ngeen vidéo bi est-ce que guddi sax lañ ko jàpp ca yàlla asma gis nga vidéo bi waa ji ñu teg ko nii nga gis ngeen baal ma ci kàddu gi ay crâne yàqu nit mu koy dajale jël bopp bi di dugal ci saaku bi il a avoué te daka nangu Allah en tout cas cas bi mujjee xaw ma ndax yeneen cas yi parce que apparemment moom mii am na lien ak ñett ñi ci jàppoon déjà ñu daan njëkk sulli néew waaw te moom nee na lii nii bu ko defee ça veut dire que bu lijjantee nañ ma jéggal yax yi da koy yóbbul nit kooku da koy jëndee entre 300 ak 500 000 francs yaxu nit ay waay ci parce que am na ñu koy xërëme sama xel ngi malheureusement mais moom police ko filé ci guddi gi lañ ko jàpp xam ngeen li waaw moo tax fii ku fi réer teel leen ko gune gu réer teel leen ko wari ji ñoo xam ne bàyyi ñu dara en tout cas buñ mënul jot ci armée yi dinañ gis benn xale day ragal lool faagaagal ko jël ay yaxam yóbbu il n'y a pas que la politique il y a ces réalités socioculturelles qui font lu jar a wax la de
lu jar a wax la jox ñu Oja moom it moom sa mbalit ma la ñëw tey. mu ngoog ma daal di si la andi tey jii. mais nag andil ma daal di si parce que mi nga andi njiitu réew mi président Macky Sall di génn mbalitam. ajaratooy nekk ca ginnaaw. di bale soxna Marième Faye Sall di bale di génn mbalit mi. waaw kee nga xam ne mooy Abdoulaye Seydou Sow. moo nekk ne moo yor oto mbalit mi borom UCG bi ba kuréel gu bees bi. urbanisme non. des na waaw moom moo jiite urbanisme. mais Sonageb. voilà mu ngoog. ñoo nekk nii di bale di tur waaye nag mbalit mi si moo gis nga ko de. mbalitu cré yi gis naa ko fi. dossier ak ay mbir yoo xam ne presque mën nañoo wax ne moo yàq magistère Macky Sall. démocratie bi ne salfaañe nañ ko cré yi affaire milliards yeeg nangam le fameux slogan le parti la patrie avant le parti ak yeneen i mbir ay dossier yoo xam ne moo gàkkal tey ji nguuru Macky Sall. mais gis ngeen mbalit bi deuxième et dernier mandat nag nañ ko sànni mbalit comme ça voilà. mais quand on parle am ay de jinax ak ay mbóot. en général soit il y a déménagement d'accord soit il y a réaménagement. léegi bii la leen di nuru. déménagement la rek. non kii day toxu këram rek parce que mbóoti yeeg. jënd day réaménager de. day déménager. day réaménager parce que mi ngi nettoyé la République. day nettoyé nay leer. ayca mu ngoog kon nag jaajëfal na la Asma lii la yéene kaay yi xëyoon dëxëñ. dëgg la. bu loolu weesoo. ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné